fondamental te loolu moo daaneel gis nga ko Sonko li ko yëkkati woon muy communication mooy li ko daaneel muy ba tey communication mooy incohérence du ma seet du ma dem xam nga yow sax war ko wax nga taxaw ne man du ma yow député nga dafa ne woon bu ñu ma similé 9h ba ne majorité mécanique bi dañ ko similé 9h 9h05 mu wuyu ji demut commission ad hoc ba wuyu ñun jusqu'ici Chérif pour une affaire boo xam ne entre deux personnes la nous on n'a pas la version de Sonko ba léegi nii Sonko refuse de donner sa version moom il s'accroche c'est un truc de complot d'accord tu dis que c'est un complot mais prouve-le. mais première déclaration il a dit nee na moom massage yu la fa doon def ndax dafa feebaroon te danaa exiger ñaari soxna teew même feebar bi dégg nga fee dafa doon benn kii bu ko topp xaw ma ay graisse yu yeewu xaw ma lan ca lan la mujjee wax rhumatisme parce que aussi Sonko parle trop aussi xam nga quand tu parles trop ay dérapage mënu si ñàkk ak ay incohérence Sonko xoolal li démb. wolof moo naan bëy sax bala nga koo rendi mu yuuxu de. waaw mais moom am na ñu ko waxal te fi ñu toll nii mooy las kuul bi la sànni démb baru d'honneur moo ne mu démb yow déjà te pour man sëriñam bi sax ñu koy nuyu xalif généraux yëpp si réew mi ñu leen di nuyu ñoom itam ndax gis naa ne ñi ngi teewlu suñu yëf yi ndax naa si jot ay écho ñi gërëm ñëpp dañuy teewlu moom sax tànn nañ ko la perche sargal nañ ko ni ñu ko waxee couvrir nañ ko parce que ku taxawoon ne dooma dem dooma kii nangam gis nga sa marabu moo njëkk a génneel communiqué foofu rek fa la waroon yem ci ko ñun lu ñu xam bu sa kilifa waxee yow jarul ngay wax moom jaru woon kon muy wax après avocat yi génn wax moom mu ñëwati encore guddi gi ñëw daane justifié wu waaw dégg nga nii bu sama demul leen dañ may tegaat beneen affaire nangam parax léegi finalement dinaa dem mais gëmuma justice gëmuma lii gëmuma laa nangam mais malgré tout dinaa dem nangam xam nga mais est-ce que tamit Aïssatou wax bi tamit c'était pas quelque part pour rassurer est-ce que ñenn ñi ci nga xamante ne si ñoom la jiite bi ñu déggee mu wax amul benn ouf de soulagement boo xamante ne si dina tukkee ci ñoom mais Astou Sonko mi ñu gis nii fan yi muy wax ute naag Sonko bi na wax fan yee de Sonko ba mu nekk si dëgg nañ nii ak Sonko bi du benn xool ko wuyu ko perte na 100 kilos nii kii di wax nii kii di wax nii presque lu toll ne man moo jóge ci moom 100 kilos jóge na ko si moom. mais xëy na kii di wax nii il est en panique. kii di wax nii parce que nit la nag il est en panique du ma gis nii. non maa ko xam ni il est serein le Sonko va en guerre mais au-delà au-delà peut-être de la panique il y a cette pression sociale il y a sa famille il y a ses femmes il y a ses enfants pour un être humain mais Astou je suis tout à fait d'accord avec toi te tu sais Sonko léegi sànq li ñuy wax ba léegi nag communication xam nga Sonko nii rek jaxasoo bi mu jax ak tiit gi mu tiit nii da ko nangu nag mais c'est un homme aux abois qui est là tiit na parce que lii dafa rëy ndawut ñu tegal ko c'est-à-dire te comme ni nga waxee dafa am ay njaboot yaa ngi dégg chaque jour ñu l'autre partie la petite là chaque jour nga dégg ñu nijaayam wax na kii wax na mais wax ma kan nga dégg à part ay Sonko kan nga dégg ci mbokk Sonko am na ay frère am na ay mag am na ay rak am na ay cousin am na ay jabar bëgg dem gis naa jabar Maître El Hadji Diouf soxna Maître El Hadji Diouf mu génn ci défendre jëkkëram am na ay jabar am na xëy na bëggut a impliquer sa famille sur son combat politique parce que y a le parti les militants qui sont là lan laa jàpp bëggut a impliquer sa famille mais bu mu impliquer famille ñeneen ñi parce que xam nga famille ñeneen ñi mooy ñan. ñooñu kenn wax loolu leen ñooy wax non famille. mais kii Chérif mooy ne ma la wax rek na la Sonko dafa war a gëm ne kilifa la parce que xam nga lii dafay nuróol ni koo xam ne man li ma jàpp man mooy Sonko bëggul confrontation bëggul affaire bi leer man loolu laa jàpp man. parce que lu tax ma ne bëggul affaire bi leer mooy bu bëggoon yëf ya leer kon match gi tas na bu yàgg bii bu dugg na match bi tas mais bëggul affaire ba leer tiit bi loolu la man sam problème mooy dama ne bu procès amee bu ñu àggee ba ci procès Sonko war a taxaw xale ba war a taxaw lan la fa xale ba dara. mais est-ce que tey aajo na ci moom mu bëgg wala moom mu bañ mu leer fi mu nekk nii. non c'est trop tard comme que justice dugg na ci moom aajo ci moom. asu foofu yow da nga mooy biir brèche ci ndax nanoon naa ko fàtte. ma ñëw ci ñoom Mame Matar Gueye xam nga man Mame Matar j'aime bien Mame Matar Gueye c'est vraiment sama xarit
moo tax sama doom bàjjen naa ko wax lu ma neex après boo paree doo ma jot mënoo ma jot ndax heureusement j'ai changé de numéro téléphone donc mënoo ma jot mais man Mame Matar Gueye damaa bëgg Mame Matar Gueye na arrêté Mame Matar Gueye mi dëgg li ma bëgg wax sax li ma dama ko mën a wax carrément parce que dama bëgg Abbé Jacques Seck man sama biir xol mais gis nga fexe na ba embarqué Abbé Jacques Seck ba nga xam ne doo mën a wax dara ndax Abbé Jacques Seck Mame Matar Gueye na arrêté non du doxul jàmm lii lu si ñoonoom néew dëgg Mame Matar Gueye lan moo ñoonoom non du pays médiation non astu may ma jërëjëf 2 secondes Mame Matar Gueye nañu dimbali fu ñu ñëwee mërs bu jóg moom c'est-à-dire il suffit que ñu ni mërs je veux pas dire un gros truc mais fu ñu ñëwee mërs bu jóg te parce que chaque jour nga dégg fi ay crime ay nangam du wax lii lu si yoonam yow kii ñaari affaire bañ fitnaam ci dëkk bi non bu dee jàmm non dem na seet ji yow li action judiciaire même Adji Sarr bu ngi bëri tëroon plainte am mënu ci dara l'action judiciaire va se poursuivre kon lii lan la ut buzz la wala am ji ko xorom wala ji ko poobar wala lu muy seet ji Adji Sarr non franchement bëgg jàmm rek day kii rek non Mame Matar Gueye arrêteel Mame Matar Gueye régleel sa yoon nekku si c'est pas son problème na bàyyi si Sonko ñu Sénégal ñoo soxla dëgg bi dañoo bëgg xam lu xew lan moo am pour suba ñu c'est pas la personne Sonko qui nous intéresse mais suba suñu président de la République bi présidence bi palais bi du n'importe qui moo mën a xëy suba nam dama fay dugg. mais Aïssatou mu am quand même mais sans violence sans fitna. c'est ça ba ku ci nekk dese sago. te Aïssatou sago googu ngir mu dellu si faw kilifa yi wax nit ñi dellu si seen sago. mais waaw kilifa yi surtout que yow. kilifa yi def nañu parce que gis nga Serigne Sonko bi li mu def ñun loolu la ñu xaar ci moom léegi nag la ca des